asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi jigéen a bon ci ku ut yàlla déglu leen Serigne Mbaye Diakhaté lii mu si wax Serigne Mbaye Diakhaté nee jongamaa ngay jaayu di jaay te murit bu mu gis ne la kaay ngir tàqale la ak say laxasaay ba nga nuru jigéen daan ne jigéen a bon ci ak murit te moo gën a bon nag ci ak murit daan ne lépp lu bon ci ak murit nag bu ko séenu bu ko séenu daan ne ku jox jigéenam nag la mu ko laaj xañ sab sëriñ lam la laaj te ku xañ sab sëriñ lam la laaj nee na sax murit dee romb lay wéy kon ñoo ngi ñaanal sëriñ Babacar Mbacke moom sëriñ Moussa Mbacke mu sëriñ Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér sëriñ Fallou Nourou Darayni TV seen yàlla na ko yàlla yëkkati télé bi mu jëm sa kaw ak sa kanam ci barkeb Sëriñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah